waaw ñing lay koy massaw tam di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaanal suñu papa rek Mamadou Sakho Doubales yalla nako yalla yeureum yalla nako yalla xare aljana xamna ni rek yow mom dama sañu la bañ wax ci sa micro rek waye xamna ni lo rek la ci mëna sañ diko ñaanal yalla yalla nako yalla yeureum inshallah sante yalla rek ñu sante yalla di delu diko ñaanal yalla yalla nako yalla yeureum xamna ni ci benen yoon dinañ ci waxtaan inshallah jere ngeen jëf merci ko suma ñawlé defal ko suma morom waaw yalla nako yalla yeureum te yexéñu yalla nako xare yalla xare aljana ci aljana firdausi ak kep kum fa fek ak kep ko ko fek inshallah yalla mën nako yalla nako yalla def amin maria sen bina ville ni odi la massa di la jallin bok ndax tay li nga def ci acte go xamni acte julit la ay acte noble la tay ñu bëggoon xam yak balla gi ñu relation ngeen am tax nga déplacer wu tay fek wax na ko legi sama xarit la balla senegal ñepp ko bok waye mom suma xarit la bo amon lo ñaanal lay juroom bi dem tay lan lay do yalla nako yalla xari aljana te yalla na sa xam yag sen ndox yalla na fi balla sax ak rakam ak freram seuram ku mu meuna doon ah yalla nañ ci sax seni wajur yi nga xamanteni ñoo nekk ci liggey bi yalla nañ yalla may ñu sumé jamm yalla nangul liggey gi nangul ko mbolam julit ñu ci wat ci yonente bi sallallahu alaihi wasallam xamne dundu mom kep ku ñam dundu rek di nga ñam de kon tay ñu bayyi suñu yité yépp ñew ci njabot gi fédali suñ colère ak ñom won len né tay ñun ñoko bok parce que Omar suma rak la suma xarit la parce que nak lolof ndjay di wax rek ku la bëgg ma la raw mënu ko fay parce que su nit démé bayyi ñëpp né yow yaay suma idole yow yaay suma modèle je pense que né sama digënté ak mom lolu mom moko waral aduna bi yëpp xam nañ ko kon su amé bëss bu melni dañuy bayyi suñu yité yëpp ñëw téwal ko la to wala lan mo la gëna mark ci pa bi wa Doubales xam nga un champion mom restera toujours un champion parce que champion yalla mo koy tan rax ci doli mu nek sport individuel xam nga kon c'est un homme de caractère xam nga ko am personnalité parce que j'ai l'habitude de dire que né pour que tu sois un champion il te faut deux choses il te faut de la personnalité et il te faut de la discipline aussi kon lolu nek na luma marqué ci mom Doubales ku nek xam na né amna personnalité parce que de par machallah sa masse soko gissé li ñu wax mbeur kenn duko présenter su doxé rek dañ nan ki mbeur la et malgré tout ça aussi tamit c'est un homme discipliné en fait kon il fut un très grand champion bi ci melni la la ci nit ñi wara jangé rawati na mbeuri waaw mbeuri ils font partie de la société mënu ñu wessu ay nit doomu sénégalais lañ xam kon je pense que né du mbeuri rek ñoo ci wara jang kon ñepp ñoo ci wara jang ñoo wara jang né aduna lepp ci natali lay mujjé natali bi dafa wara rafet rek kon yalla nako suñu borom rax dimbali ñepp comprendre ko nonu xamne senegal lu ñu wax ben bop la ken mënu ko xar ñaar lolu nak au fait boigné disait la paix c'est pas un mot mais c'est un comportement de tous les jours kon nit ñi ñoo wara défarat sen togaay rek ak sen comportement ñu xamne senegal ñun ñepp ñoko bok ma ngi leen di ba ñak wéjur ci nak loy denkat